salaamaaleykum suñu mbokku internet yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñëwaat tey seen émission muy lamb ji ci Dak Médina ak seen doomu ndey muy Law Der tey nag ñuy dalal suñu nijaay suñu papa di monument ci lamb ñu naan kan Sawrou FALL bu ñu nee Sawrou FALL xel yi day dem ci Ecurie Bawol ak Ecurie Ndakarou man dama naan sax Sénégal laay wax quoi Sénégal laay wax parce que Sawrou FALL yaakaar naa mooy lamb waaw tey nag fii ñu génn ni tey mooy suñu benn doom ndey moo fa jaar ñu naan ko Omzo Sob waaw nekk rue 31 angle 22 Médina nekk waajoo xam ne waaju am détermination ci li muy def mooy génn yi naaj séance sañse yi naaj yëpp ci moom la décembre bi dem leen mu defal leen lu baax quoi kon nag dañuy jublu ci émission bi démarré asalaamaaleykum papa Sawrou FALL. waaw Law maa ngi lay nuyu di nuyu waa Dak Médina di nuyu sa caméraman bi. di nuyu aussi fi ñu fekk tey muy centre de course nga xam ne mooy marché Sandaga léegi. di leen nuyu bu baax a baax di leen masaw aussi. di nuyu aussi waa Médina yëpp. waaw di jiite nuyoo bi rek suñu maire Bamba Fall nga nit tam bu fekkee da nga nekk si kilifa looy def da nga koy nuyu. di nuyu famille lamb yëpp di jiital le ministère sport. di nuyu aussi le président le président ak équipe membre yëpp. di nuyu daal famille lamb yëpp waaw. yaakaar naa loolu lenn papa Sawrou FALL ñu ñëw fii fekk leen fii muy Sande Kusu fii ñu toxal muy marché Sandaga waaw ñuy wax nag le ministre Karim Fofana nga ñëw seetsiwaat gars yi bu baax ñëw toog waxtaan ak ñoom fii nekk alhamdulilah sax baax na parce que moo gënoon ñu bañ a am fenn fu ñu nekk mais tamit mooy li may wax chaque jour rek naan commerce dafa metti te xam nga jaay dafa metti jaay nga xam da ngay toog di xaar bu doon Sandaga sax alhamdulilah rabbil alamin mais fii xaw na wéet xaw na metti quoi ñu jëm leen jàppale yokkal leen promotion bi jàllale leen pa ay page pub tamit war na mën a nekk tamit ñu jàppale gars yi parce que xam nga commerçant yi tamit amuñu lenn lu dul Sénégal quoi waaw te le Sénégal ki gagne te président Macky Sall nee na moom Sénégal rek moo ko ñor comme Sénégal moo la ñor kon président Macky Sall ñëw defal la tout nga ñëw seet si ñii waaw jàppale leen parce que tamit si li ñu am ni si la ñuy sutur la Sawrou FALL naka fii marché bi maa mi ngi dox. waaw Law marché moom buñ la ne mi ngi dox ku la ko wax da wax lu ko neex. dama ñëw ci Abdou Karim Fofana moom wax léegi parce que dama jàpp ne aussi ku yàqal Macky Sall la te lim toroxal ci ay gor fi kenn xam nu mu toll. waaw parce que ni mu yëkkatee Sandaga ak ni ñu leen kii fii li ñu gën a metti mooy bi ñu indi fi ba léegi nii amul benn autorité boo xam ne teg nga sa tànk. ñu nekk ci condition yu metti ñi fi nekk itam ay gor dañ fay nekk mais li ñuy dund kenn waxuloo ko. keroog waxoon naa la ko nee naa la boo xoolee ñuy dem ci gaal yi ñun am nañ suñ frère yoo xam ne ñu ciy dee ci gaal yi kenn xam nu mu toll. te dañu nekk nag wallaahi la ay booy yoo xam ci gaal gi lañ dee parce que gaal gi boo xoolee ñu ci dee ñett nit rek la. mooy ñan commerçant yi la mécanicien yi la ak mool yi parce que dañu leen toroxal parce que mécanicien yi itam fépp fu ñu nekk ci réew mi ñu jëlee leen fa leen yóbbu feneen ñu nekk ay gor yor ay xale commerce bi ngay gis ni boo gisee ni ñu formé ci ay xale kenn xamul toll xale yoo xam tey ñu ngi commencé woon ci 5000 francs di góorgóorlu ba am seen i magasin ñiy dem bitim réew am seen i alal nekk Sandaga soxla lañu état dara mu génne ñu ci génni woon bu ñaaw ñëw indi ñu ci condition yoo xam ne mooy loolu toog di ñu seetaan nit ñi di souffrir loolu aussi Abdou Karim Fofana moom vraiment def li mu def nii bu ko jigee mu jaaxal ma trop mais ñoom bi ñu leen indee ba léegi yabaluñu kenn ku leen seesi amul lenn benn autorité bu fi teg tànk bu baax léegi ku dul Bamba Fall moo fi ñëw benn maire commune bi ñëw na fi quoi non Bamba moom vraiment moom dafa bëgg commerce parce que nag daf ko xam dafa bëgg commerce dafa am yërmande nit mais moom Abdou Karim Fofana li ci gën a metti mooy dafa def li mu ba pare taxaw ci télévision yi di bàkku naan ko fi ñimul lu fi kenn ñimul def man maa ko def te marché Sandaga day koo xam dafa war sensible ku koy laal war nga ko seetaan parce que wàllu yoo ko sampoon muy sëñ Fallou booba ñun juddooguñu kon loo fay def war nga ko xoolaat baax a baax nga toroxal fa gor yoo xam tey li ñuy souffrir nit ku dul dund commerce wala néew wër Sandaga mënoo ko xam mën nga seen nit muy dem nii rek mais ñu fi nekk ñëpp ci am da ngay seen ñu dem nii mais dee nañ bu yàgg ñëpp a dee muy mécanicien yi muy gaal yi xam nga vraiment yaakaar naa métti na quoi métti na trop mais ñi leen di ñaanal tamit que ni yaakaar naa yàlla jeexul waaw comme yàlla def na am nañ fenn fu ngeen jot a nekk yàlla na leen yàlla jàppale ba sa yàlla suturaal leen fi clients yi fekk si waat leen fi bu ko defee tamit ngeen commencé waat dem ba keroog marché bi di pare bu ñu jógee ci loolu père dañuy ñëw ci làmb mais Sawrou FALL la moo ko boole ak làmb waaw Law côté boobu dama ci sawar parce que li ma booleeg làmb mën naa ni li xale yi wax mbappat mën naa ni mbappat naa ci mais la bëriwul nag waaye mbappat naa ci parce que dama newoon ci gox boo xam dafa nekkoon goxu làmb muy ci Kajoor ñu yaroo ci wetu Daam Sugeer ak wetu Alamane defe naa mooy papay Jam Thierry muy doomu mbër Jam Thierry moom papa mbër la doomu mbër la woon mbër mu mag a mag a mag génération ñoom Mor Fadam la ku def lu ne ci mbappat defe naa Jam Thierry boo ko laajoon ku mel dem si yàlla Mor Fadam ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax incha allah Mor Fadam moom it ñu koy jàllwaale au passage yal na ko yàlla xaar àjjana ak Père Balla Gaye waaw Père Balla aussi mu nekkoon suma xarit waaw yal na ko yàlla xaar àjjana moom yàlla dafa defoon muy sama xarit ñu seqoon lu bare yàlla def na bi ñu jógee fii ànd nañ fi dem France ñoo ànd parce que ñoo jàkkaarloo nekk suñ ñoo bokkoon fu ñu doon waxtaanee
vraiment mu nekk nit koo xam ni dafa ma bëggoon ma koy jaale waat doomam di ko jaale Balla Gaye 2 di jaale aussi ni ñu ko waxati Jules Baldé Junior ak ku mel Papa Yade yàlla na ko yàlla xaar àjjana ñu jaale xale yëpp ñu nekk Papa Yade tamit yàlla na ko yàlla xaar àjjana vraiment ñu nekk ay xale Papa Sawrou Fall lamb dafa rëy dafa màgg quoi ba yaakaar naa bu kenn wàññee ko ci lamb da ngay sentir que ni monde lamb dañuy booloo doon benn waaw mooy li ñëw mais la moo tax booloo doon benn noonu la moo tax mënuñu ko booloo doon benn ci lamb ji waaw xam nga lamb bu dee lamb léegi bu njëkk amoon na mais léegi amatul parce que li koy indi nag léegi lamb actuellement ni ñu bari dañoo toogul seen place kenn toogul sa place kenn ku ne la nga fa nga war a yam yëmatoo fa kenn ku ne da ngay dugg ci détail boo xëy waroo ko dugg coow li bari lamb it bari ñoo xam lamb dafa bari bayre ku jóg di ci wut tur ñu ci bari ba tur lañ ci wut waaw nekkatuñ ngir bëgg-bëgg bi nekkatuñ ngir ñu bari dañ cee dugg ngir wut tur yaa ngi ma laaj léegi fi lu ma dugal ci lamb la dama mbapat man la dama yaroo ci keppaar yooyu parce que mën naa ni man sax bëree naa ma jóge fa sama papa nekkoon supporteru Mbaye Gueye nekkoon Mbaye Gueye le premier tigre de Fass waaw nekkoon supporteru Mbaye Gueye nekkoon Saint-Louis daan ñëw bu Mbaye Gueye ma sam combat day gonte foofu ñëw France Dakar seetaan Mbaye Gueye ba goon mu gontaat dem peut-être sa papa Ndar la logé woon moom teer la woon foofu la doon ñëwee bu lëndee bu seetaanee pare xëyaat delluwaat Saint-Louis mu nekk supporter Mbaye Gueye bu wóor man ma jóge ca am sama beneen xarit mu boole mag Amadou Kati Diop bu ñuy wax Dame Dia moom itam ma koy ñaanal sama rakk la mu ngi Espagne actuellement nii ñuy ànd ñu nekkoon aussi ñun supporter de Moustapha Gueye dafa naa yow doomu Medina nga xam nga ri 45 ans nga 30 dubale daan gembo ñun foofu leen a regroupé woo ñu nekkaat ci ñu nekkaat ba bi Tafa yu tëgg mbappat ñu nekk Fass moom ak dem si yàlla Gambi Kayta sama néeg lañ daan nekk ñu waxtaan ba heure mbappat du jot ñu ànd dem seetaan mbappat maanaam tey Tafa Gueye maanaam seen keppaar la yoroo waaw ci wax waaw effectivement dafa man wax dëgg yàlla ci carrière am amul benn combat boo xëy seetaanu ma ko mu combat bi yëpp seetaan naa ko moom itam mu jàppoon ma bu baax a baax nekk sama xarit ba fi ma wax yow nii sama xarit la dañuy jokkoo téléphone lu bëree bëri waaw muy vraiment mais sa papa nekkoon supporter écurie Fass la moo tax bi ngay dugg ci làmb dama féetewoo Fass nga wala da nga bëggoon laal Ndakaaru yëpp non maanaam man bi may nekk xam comme kati man laa xamoon dëgg la moo taxoon ma dem Fass ku ma fa xam fa laa la xamee fa laa xamee ñu bëree bëri waa Fass yëpp parce que mën naa ne foofu laa leen xamee bi yàlla defee aussi kat yi génn foofu ñuy Ecurie Ndakarou ci laa ñëw ànd ak ñoom ñu formé man ci membre fondateur école Ndakarou ci laa bokk mu nekk première école bu ñu fii ci Ndakarou ñun ñoo ko ubboon fa laa bokk moo tax ma génn ànd ak ñoom yàlla def ñu samp ko Cheikh Mbaba nekkoon suñu tête de file ñu ànd xale yoo xale Bawol lañ ñu bëri sa léegi bàyyi nañ làmb ci la Yékini ñëwee ñu ànd liggéey ba toll fi dem si yàlla Cheikhou Diène waaw dem si yàlla Cheikhou Diène ñoom Antoine Bakhoum bari woon na ay xale séeréer yoo xam ne vraiment ay champion lañ écrit boo mos a ñëw ci ngoon gi vraiment day fees del muy école boo xam ne aussi nag dañ daan jàngale xam-xam ku fa ñëw dina la wër am na lañ la yokk ñu nekkoon fa ak suñuy papa la preuve ana Yékini le roi des arènes ne na ci làmb ñaataat kenn daanu voilà mi ngi noonu parce que waaw boobaat amoon na gétt ñu nekkaat fa aussi suñu papa yu baax ku ñuy wax dem si yàlla papa yu si Diène ñaar yar si yaru ko àjjana muy sportif bu mag nekk faak ku mel ni Père Mbaye Cissé nekk faak mu amoon vraiment staff boo xam ne staff bëriwul woon mais staff bu dëgër la woon loolu aussi mayoon nañ doole ñu nekkoon aussi fi ñu daan entraîné aussi nekkuñu woon ñu daan entraîné ci lieu public ñu dañ daan làqatu liggéey xale technique moo tax toujours suñu xale yi même boo xoolee suñu xale yu ndaw yi sax buñu mësaa ñëw làmb dañuy të parce que dañ leen jàngal aussi làmb dañ leen jàngal làmb jàngal leen yar ak teggin loolu yëpp vraiment tax na ba tey école Ndakarou nekk exemple boo xam ne vraiment léegi mais ci école Ndakarou boobu laa jëm sax mais la moo tax école Ndakarou bi fa Yékini jógee après yeneen ténor yi fa nekkoon ay Yékini Junior ay Youssou Ndour déggatuñ ko tamit Malick Niang keneen ñu tuddee dëkk Grand Yoff damay fàtte tur bi ki bëri na Boy Niang combat bu rëy bi Brise de Mer Brise de Mer mais depuis ñoom bi ñu fa jógee ba léegi écurie Ndakarou dafa mel ni dafa xaw a baissé wu lan mooy problème bi non baissé wul parce que seulement xam nga li ñuy wax baissé ak mbër mu mag du benn waaw Ndakaaru tey boo xoolee baissé wul te ñooñu fi génnoon tey certes mooy li ma la wax ba léegi ni la làmb ñu bare ba dañ ci wut tur ñii di kenn toogatu fa war a toog ñooñu am na benn influence boo xëy génnewoon na leen fa mais bañ génnee tey itam ñoo ngi sant yàlla suñu borom ñun ay xale fa nekk mooy xale yu gëm seen bopp nag ñoo fa nekk seere écurie bi tey gëm seen bopp demuñu fenn te tey fooy teg écurie da nga leen fa tudd fooy teg ay xale da nga leen fi malgré ay xale yu ndaw lañ mais ñu ngi toog gëm seen bopp tey mën naa ne tey fi ñu dégg xale yooyu déggatoo fa ñooñu ngay wax ñooñu ku fa nekkoon déggatoo leen non lu leer laa la wax parce que tey foo fa toogee tey da nga dégg ñuy wax tonnerre de di nga dégg ñuy wax anti foo ubbee sonal da nga leen gis wala rajo bu ñu da nga leen dégg mais am na mbër yoo fi déggan tey kan nga ci déggati amul kenn ko déggati bon classement yi ñu doon def ñoom ñu wax bu ñu fa génnee Ndakaaru daw am 5 combats ci année bi yu ndaw mosuñu ko am 5 combats mosuñu ko am
année bi ñun des fois ñu dem ba 150 quelques écuries ñoo fi nekk ñoom bi ñu génnee première année bi classement bi ñu def ñoo jël 6e beneen bi topp ñu jël 5e bi ci topp ñu jëlaat 3e kon est-ce que xale yooyu ñu ngi liggéey wala ñu ngi avancé wala avancé mais tamit attends tamit comme tey suba xam nga lamb ji ni ñuy classé dafa xaw a man ci benn côté dama naan xaw na des tuuti quoi sama xalaat bu gàtt quoi néew ma ni li ma wax moo am mais comme tey suba écurie boo waroon a bëre tey par 50 combats écurie bi am 5 combats am 3 victoires ak 2 défaites bu ñu defee classement day naan écurie bii kat moo jël pay ndax moo ëpp victoire ci noonu lañ koy xoolee wala dañ koy xaymaa ci écurie bi ëpp ay combats yu mu génn sorties yu mu génn non ñoom ni ñu koy calculer daal bu ma juumalee bi ma laajee ñu ko doon def dañ ma ni dañuy def victoire 3 nul 1 kii 0 il paraît que am na benn pourcentage bu ñu am ñoo xam ni ñu koy calculer ñoom peut-être ñoo xam ñun logique boobu duñ ci dugg ñun dañ jël logique rek danañ fa def le tout ba bu ñëwee dañ bokk ci le 10 premier ñun logique boobu la ñu topp comme li moo fi ne mi ngi mel li roi des arènes bi ñu koy wax rek bon logique bi nga fekkee tam aussi ci ngay mën a dem doo nekk di calcul bi même kii record bi ñu defee écrit gën a am performance Ndakaaru moo jëloon premier kon ba léegi xale yooyu ngay wax ñu ngi gëm seen bopp ñu ngi toog kon tey nelawuñu vraiment Ndakaaru moom am na ay champion am na ay révélation wu lamb waaw mais perkat dafa am benn question mu ko posé woon xaw nañu tontu mais tontu bi ma sax bi public bi bëggoon ñi nga xam ne dañuy safoo lamb ji ci Dak Médina li ñu bëggoon dégg yaakaar naa dégguñu ko dama ko waxoon ma ne ko Yékini bu fekkee dañu arrière ci ginnaaw defoon na benn sortie ne li ma dese ci lamb bëreetul yaakaar naa su ma bëree ñaar wala ñetti combat damay may xale yi seen sens rek après damay bàyyi est-ce que du loolu mu gënoon wax moo xawat suuxat équipe bi wala est-ce que wax ji bokk ci non xëy na côté Yékini du ma ci mën a sori lool. waaw man daal li ma gëm. xale yi fa nekk. dëgg la ñoom laa gëm. dëgg la parce que nag dañoo gëm seen bopp. dëgg la waaye man ay Yékini ak ñeneen yooyu ma wax dëgg yàlla def na carrière am daal dem na. waaw non c'est que sortie bi xam nga sortie bi wax bi xam nga dafa sotti génn wax benn wax boo xam ne yaakaar naa ci mbër yu bëri ci loolu lañ sukkandiku ba génn rocceeku comme Yékini mi ngi pare carrière te am na mbër yoo xam ne yaakaar naa est-ce que nekkuñu fa woon pour rafetal décor Yékini moo la fa bàyyi woon. waaw mais loolu écrit boo dem man loolu laa lay wax nii xëy na set boo leen fa bàyyi woon parce que écrit yu bëree bëri même mooy ci ensemble yi ngay dégg ak yëpp mooy la ba léegi du génn ci li ma la wax ni ñuy tur ci làmb yi ngay dégg yëpp doo gis mbër bu da am agent dañuy fekk ku siiw pare ñu xëcc la seen bopp ñëw indi clan ci écurie man moo dafa nga gis nii mbër bu mag man ñoom sax dañ ko xam man bon contre ba leen nag mais man xale yi la àndal parce que mbër yu mag man gëm ma leen ci écurie lu leer laa la wax gaw ma leen parce que clan la ñu indi ci écurie man foo ma fekk damay produire xale yu ndaw yi man fu may défendre xale yu ndaw laay mbër yu ndaw yi laay défendre mais défendre ma ponkal yi parce que benn defaluñ lamb defaluñ seen écurie seen bopp kese lañ nekk loolu c'est pas bien baaxul ay xale topp seen ginnaaw dañ leen war di topp imagine tey mbër bu mag tey bu amoon benn combat tey ñaata xale topp sa ginnaaw xale yooyu par exemple yow ñëw léegi yow ñëw nga man nga fay ma par exemple 10 millions waaye mais danaa ne yow promoteur bi kat bërébalu sama ñetti xale yi man ma jox leen avance ma jël ci loolu ma jël ci sama xaalis bi ma kii jël nga tëggal xale yi ñu bëri. bu njëkk ba loolu amoon na ci lamb. non amul loolu laa la lu ma war a am amu ci woon moom laa la wax nii bu dee tête de file ñoom seen bopp rek bu ñëwee lekk seen xaalis lekk seen sponsor xale yi nopp seen ginnaaw di souffrir te fii mbër maa ngi fi am combat xale yi ban heure lañu yeewu ànd ak yow di daw seen bopp bëgg a rey seen bopp ci yow nga lekk sponsor lekk leen bopp boo sa combat jeexee nag pare nga ci écrit bi du dafa sax jaar mais mbëri mag yi bu leen joxee avance après bu ñu jëlee seen reliquat mbëri ndaw yi nekkoon seen ginnaaw dina am lu ñu leen jox dégg loolu laa la expliqué dama ne la yow kon déggoo leen wax dama ne la ñoom amuñu lenn lu ñu jox mbëri ndaw yi bon Yékini nag wax dëgg yàlla def na ko fi ma fekke ko bëri na yëkkat benn somme may xale yi mais xale yi du xaalis moo leen tax a jóg dañu bëgg di compétir dañoo bëgg di takk ngemb da nga war kase bi ñu la fay da nga ci war normalement ni promoteur bi jëlal sama ñetti xale yi man maa leen jox avance maa leen jox reliquat nga jël ci xaalis boobu nga yor jël ci sa ñetti xale sa écrit ñu ne sa ginnaaw ñu nekk xale bëgg a dem fi nga nekk nga fayal leen xale yi soxluñu xaalis bi nga leen jox mais malheureusement duñ ko def suñu xasee bëre pare sponsor yëpp taxañ nañ dem lekk jàpp seen jàmbur bàyyi xale ñu souffrir loolu fan la tege yow nga ni ñu nga bëgg a dem ak ñoom te xale yi ñoom bu bëri des fois ngis xale boo xam day contact yow gaañu faj tax doo ko def xale yi ku ci am combat da ngay fii c'est rare nga gis mbër mu mag sax problème di bëre mu dem taxaw ko fan lañ ko teg teguñu ko fenn te écrit dañu indi clan dañu am seen combat ñëw jël seen ñetti booy yóbbu fële boo waxee ñu maa ngi sama ruq te nga am lieu d'entraînement lajalee sa rakk yëpp ñu encadré leen loolu mooy li war a mën a nekk moo tax tolof yi bëri seen biir parce que gis nga law bul sonn gis nga li Birame Ndiaye wax gis nga àq foo ko lekk mu feeñ nañ xalaat xale yu ndaw yi topp seen ginnaaw mbëri ndaw topp seen ginnaaw gis bu njëkk ba tey Boy Kaïré bu daan bëre nekk écurie Soumbédioune
ci moom laay wax quoi kay booy kay bu doon bëri da ngay gis ci combat préliminaire yi da nga ciy gis ñetti wala 2 boy yoo xam ne ci biir écurie bi lañ nekk ci biir écurie am te dañuy bëri ci grand combat yi da nga daa écurie Fass Moustapha Gueye bu daan bëri da ngay gis ku mel ni Ousmane Toucouleur wala Tafa Gueye numéro 2 wala Socé ñu daal lañ gis ñu bokk ci combat yi loolu la moo tax amatul tamit waaw xam nga ñoom itam boo xoolee moment boobu dafa amoon combat préliminaire dafa amoon premier combat deuxième combat troisième combat xale yi itam bu njëkk xale yi des fois yàkkamti nañu ñu fi nekk yàkkamti nañu teel nañu yanu champion te làmb da ngay am carrière am xaalis mën nga am carrière am xaalis bu njëkk da nga daan commencé premier combat troisième quatrième deuxième spécial grand combat làmb bu njëkk noonu la doxee woon ma jox la par exemple ku mel ni Mama Sonko bu Fass dafa naa war nga ko xam Mama ñaata la combat préliminaire dafa gi demi ñaata yoon la def combat préliminaire ak xale yu fi nekkoon ay ñoom Ibrahim 2 ak xale yooyu dañu daan def palmarès di troisième combat daa ngi ci def ñaari at wala ñetti at promoteur am ci part responsable parce que ñoom gën nañu yàq lamb ji parce que da ngay ñëw tëgg xale bi mu bëri benn combat indi mbooloo nga yóbbu ko grand combat te fekk xale bi ñor sax defagu ko xamagul sax nuy lamb li ci nekk dafa bëri nga gis écurie boo xam ne dañuy ñëw dañuy mere fële rek daal ñu ubbi écurie wala école Lutte mais ki ko ubbi kan la nga gis koo xam ne da lay wóor ni tey man fii buñ ma joxal am na ay écurie yu bari dama koy tas parce que benn wërta taxaw entraîneur yu bari ni entraîneur lañu yow bu fekkee mbër bi sax yaa ko xam mbër mi la xam-xam foofu yow mosoo bëre nekkoo sax amateur bu ñu ràññee waaw nga bëgg di man damay jàngal law lamb wala dama lay jàngal kale wala dama lay jàngal koot wala dama lay jàngal nangam loo koy jàngal xamoo dara loo koy jàngal lu ci bëree bëri nga dégg ñaan entraîneur yi lii nii nangam ñan ñoo war a nekk entraîneur yan écurie ñoo war a taxaw ñan ñoo war a ubbi école loolu dañ ko war a xoolaat moo ko yeneen coow yi ñu coow ci ginnaaw Papa Sawrou sànq dañuy ci biir wax da nga ne ci roi des arènes bi quoi ci roi des arènes bi laa jëm la moo tax ñi contesté roi des arènes bi ni ñu koy jëlee léegi dafa yomb lan la lu tax non xam nga loolu tam Sénégal dafa bëgg coow te man dama gis ni à chaque fois ñu indi coow te pourtant jëru coow lii nga fekk logique bi nga fekk Tyson jël na ko fi coow amul kii jël keneen amul keneen ku ko mën di jël nañ ko nangul parce que lii moo fi nekk mais bu Modou Lo jël nii dafa bëri coow non coow li mooy Sénégal ñun noo bëgg coow mais jëru wax dëgg yàlla jëru coow ni ko ñeneen ñëpp jële la ko jële logique boobu moo fi logique bi fi ne rek ànd ci ba ba changement di am man ci logique boobu laay dox de man coow yooyu yëpp doo ma dégg awuma sax jotam moo ma jot coow parce que logique bi moo fi ne parce que am na yoo xëy bu yàggee dafa mel ni soxor lay nuru man yooyu doxuma ci yooyu lii moo fi newoon moo fi nekkoon lii lañ logique bi lañ fekk nañ ko fekk bàyyi ko leneen lu ñëw nag buñ ko organisé nag comme bi manga jëloon parce que ñi contesté na bu manga bokkul ak bi fi nekk nii parce que bu manga mooy li nga xam tey boo demee archive nationale da nga koy fekk loolu moom mooy li am mais est-ce que tey xalaatul waratu ko mën nga war a mën a taxawaatal comme bu manga bi boolaat mbër yi ténor yi xam nga léegi làmb yi dafa xaw a manqué ay poids lourd ay mbër yu mag am na ay mbër yu mag yi fi nekk sax mais dafa xaw a manqué par rapport ak bu njëkk ba xam bu njëkk ba da nga daa tudd plus de 20 litres yoo xam ne ñëpp comme tey ñi tuddee mbëru VIP yi bu njëkk ba da nga daa tudd presque 30 mbër yoo xam ñëpp ay VIP lañ mais fi ñu toll nii tey boo doon dugg ci VIP boo defee 6 rek wala 7 ci ngay yem loolu li koy indi benn mooy mbër yi fii bëree bëri ay ragal lañ boo bëggee dégg-dëgg ay mbër yu mag yu nekk fii bëri ay ragal mbër yëpp laaw yu bëri ay ragal lañ bokku ñoo mbëri jëkk yi gëmatuñ lu may lu ci ëpp gàllaaj lañ teg seen bopp yi mbëri jëkk yi dañ koo defoon amour bëggoon ko amoon fit aussi amoon jom mais mbëri léegi benn jiite nañ xaalis ñu bëri amatuñ fit tànn bi bëri na mais VIP bëriwul tey yow buñ la waxoon tey jii mën nga toog léegi lim di combat ay VIP mais da ngay ñëw kee jëlal kee jëlal kee wala nga war a bëri benn kii tey moo ko jaar fële naan wala bu ko jël nii nangam loolu aussi bokk na ci yàq lamb ji ba pare xarit yi dafa bëri léegi ci làmb non mbër bi ak mbër bi ay xarit la ci non loolu yëpp ñoom seen pertement la ñoom ku koy def sa pertement la yow parce que làmb at yi du la xaar loolu du la xaar chaque dimanche loolu am perte nga sa xaalis waaw kon dañ cee war a toll te mbër yëpp ñëpp ay xarit lañ ñoom ñëpp xamante amul benn mbër bu xamante woon sa morom amul parce que mbër mu ndaw bi ñëpp xamante mi sax xam na mbër mu mag ñëpp xamante kon ñoom li ñu war a toll dañoo war a toll ci liggéey nañ dem liggéey nañ dem liggéey te surtout di jàppale man surtout xale yu ndaw yi man côté dafa ma ñor trop mbër yu mag yi dañuy jàppale xale yu ndaw yi seen ginnaaw waaw parce que père li mu wax dafa leer mooy mbër yu mag yi nañ jàppale xale yu ndaw yi parce que tamit ñoom bu ñu xalaatee que ni ñoom bi ñuy nekk di doon xale da leen encadré woon jàppale leen bañ toll fi ñu toll nii kon ñooñu encadré la woon nekkatuñ fi léegi ay entraîneur ñii bàyyi nañ làmb ñii ñi ngi ci leneen kon yow mi nga xam ne yaay mbër mu mag mi yow laay waxal tey mi nga xam ne da nga nekkoon xale ñu encadré la kon tey il est temps tamit yow it nga dellu nga foy bor bi jëlaat booy encadré leen jàppale leen comme ni nga ko Père Sawrou Fall waxee Père Sawrou Fall bu ñu jógee ci loolu sa management ci ban écurie nga commencé at ban mbër nga njëkk a managé
waaw man nag sama dugg bureau ménage aussi dafa xaw a spécial parce que man damaa yaroo ci seen biir ñoom. ma yaroo ci kippaaru ndem si yàlla Baye Jibi Gueye. waaw. Baye Yeri Jaxate. Pape Bamar Wade. ndem si yàlla Moustapha Diaw. ñu nekkoon aussi ay ménagers yu mag. yu amoon expérience. ma yaroo ak ñoom fii ci marché leen. nga xam ma leen daal yónni des fois bul sooy bu ñu ko mos a war a jëli. pour gastoog waaw c'est ndem si yàlla Jacques man mooy sama maître. ci moom laa jàngee. ma jëkk a ménagé benn mbër bu ñuy wax doomu waalo. bu nekkoon écurie Abib Ndiaye. moom laa jëkk a ménagé mu bëri fii stade Ibamar bu mag bi. mu nekkoon aussi jour bu ma marqué aussi. parce que sama première expérience ma def ci benn affaire bi ménagé yëpp ñëwee bi ñu toogee dañ ma ne yow. yow li nga def yëfu mag la parce que dañu ñëw jaawale licence yi. ki mu war a bëreel ñu indi beneen licence. mais comme xam naa ne man lii sama licence te man maa ngi ci yoon. dama lànk di sama mbër du bëre parce que man xam naa boobu règlement bi même su ma bëriwul dina am sama victoire sama mbër dina am victoire danaa fayeeku ma xëpp ci kaani gars yi ne ma nañ leen fàttañu kii man leen non man du ma def loolu sama mbër daal bu ñu may indilee ko mi wax ma ñëw bëre ma pare effectivement noonu la demee ñu jox ma victoire sama mbër di xayeeku ma am sama premier combat jour boobu neex na ma trop te li ma dugal ci kii bee tam sama benn xarit bu ñuy wax Bada Dione mooy maa ngi ko nuyu au passage moo nekk marché leen Bada Dione moom écurie Bada Dione waaw moom lañ ko tuddee moom it di sama rak di sama xarit ma yar ko aussi fii ci Sandaga mu ni ma yow comme yaa ngi da ngay sonn ci mbër yi nangam pourquoi pas mënoo nekk ménager su ko defee mën naa wax ak paa yi boobaa wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ay xaritam lañu ma ni ko amul problème dama bind bi sama lettre demee rek ñëpp dañ ma ne yow xamuñu woon soxla nga ko yow vraiment dañ la soxla bureau ménager affaire yi mel noonu vraiment ci laa duggee ménager yi ci boppam ñoom dañ la soxla ñoom ñoo ko wax ñoom paa yi surtout ñoom ñu fa newoon paa yi yéen dem si yàlla si ñoom ñëpp ñu sawar ci wax dëgg yàlla nekkoon suñu baax ma nekkul seen biir man foofu laa jaar ci ñoom ba dugg bureau ménager man at nga dugg ci ménager bu ma jumulee 99 bu ma jumulee 99 je crois bien bu ma jumulee foofu laa dugg sa premier combat am victoire voilà am victoire mu neex la trop waaw mu neex ma trop waaw loolu moom yaakaar naa leer léegi ci biir mën nañ xam tey ban yan écurie nga yor man écurie ma parce que ménage général la waaw ménage général la man yow ma ci benn écurie mbër du ma dem ci mbër ni ko ma yor la du ma yor kii da ngay xool ba jàpp ni man mi sant naa Père Sawrou mi ñu ànd ñu liggéey boo ñëwee ma la samay principe nangam lii ak lii la ñu waxtaan déggoo ñu ànd liggéey mais man ménage général man engagé mu benn écurie mais bu dee écurie bu ma nekk na Ecurie Ndakarou mooy sama écurie principal mais sama carte ménage général la ku ma neex ànd ak yow bi may dogal jot sama carte tam dama ñëw leen man nag sama licence yoruma ko pour écurie bi ñoom mu yoruma ko pour écurie bi koo mën a ànd yow liggéey waa écurie bi nangul la ko non dañu ko mënuñu ko bañal parce que man kenn du ma imposé parce que sama carte sama 50 000 maa koy fay maay bu dagg jotee maay dagg sama xaalis man kenn du ma imposé du personne bu ma imposé mbëri ndaw yi sawar ci Sawrou Fall mbëri ndaw yi koo ci dëkk micro la laaj ko kuy sa ménager mën a Sawrou Fall Sawrou Fall ak mbëri ndaw yi lan mooy secret bi waaw secret mooy man défendre gi ma leen défendre parce que man dama leen a yërëm parce que benn dama nekk ménager nekk entraîneur nekk ak ñoom ci li ñuy daj ma xam li ñuy daj man des fois ma préparé benn mbër bu ndaw boo xam ne même entraîneur duñ ko préparé man maa koy wutal combat préparé ko sama bopp man am na fii écurie yoo xam ne yu nekk ci écurie côté écurie Bawol yi am na ñoo xam ne ñu amee combat maa leen indi sama écurie préparé leen mën naa la jox benn ku mel sorte bourse 3 combats yëpp man maa ko indi ko préparé ko jëlee ko ci écurie yëpp jëlee ko écurie indi ko sama écurie préparé ko amoo problème ak waa écurie non foofu sama écurie la parce que écurie yi ne fii yëpp sama écurie la amuñu problème xale yëpp benn lañu ñun fii dañu dem leen te ku mel ni Tonnerre 2 temps yëpp mi ngi jàppale Moussa Tine ñooy nekk jàppale Tapha Tine moom ak Ndiaye Tine chaque kii ñooy foog fi ñu entraîné loolu ñun booy fi amuñu problème yooyu ñëpp benn lañu man fii amu fenn fu may dugal man ñëpp ci staff mbër yëpp laa bokk côté Dakar bi di staff yu mbër yëpp ci laa bokk côté boobu amuñu problème léegi at CNG bu bees bi Alioune Sarr dem na Birame Sène ñëw waaw Birame am na liggéey au passage ñuy gërëm Alioune Sarr bu baax a baax parce que coow li bari woon na mais nag Sénégal il faut aussi ñu xam luñ bëgg dañ doon wax daf fay yàgg li muy dagg mbëri nangam man mosuma am problème boobu suñu kii yoon dinaa la woon benn man parce que daf di boo ñu li ñuy dagg mbëri man ménager laa am na mbëri yoo xam tey li ñu doon def su du fekk dañ leen ko doon dagg danañ bëree ba pare ñun leen yéen ñu amal xaalis lu leer laa la wax am na leen loo xam bu ba pare dama la koy wan yow yaa ci def sa commentaire ci dagg boobu ñuy dagg mbëri imaginel tey ñun la soo tardé minute 10 000 francs la man maa ngi reçu yoo xam ne fii dama la koy wan nga xool am na ci mbër moo xam ne mbër mu ndaw la de ñu ngi ko may préparation mystique 5 minutes consommé na 5 minutes am ba dolli ci 19 minutes ci mbër mu ndaw mu fayee ko 100 000 non lu leer laa la wax soo paree dama lay won kii bi dama la koy won après yaa ci commentaire danaa la woon ñett yoo xam ne dañoo dagg mbër mi ak ni ñuy daggee moo tax ñuy wax ci biti maîtrise li ñuy wax maîtrise li ñuy wax
te kooku pourtant boo xoolee minute 10 000 francs 19 000 ñaar la 190 000 lañ ko war a dagg pourtant ñu ngi ko dagg boo xoolee defe naa 30 000 xaw ma 40 000 francs ci mbër mu fay ko 50 000 am na ci mbër moo xam ne ñu ngi ko convoqué 15 heures comme par exemple heure am jot na ba ñu may ko yeneen heure ba ñu may ko yeneen heure mu ëppal 31 minutes mu tardé ba ëppal 31 minutes kooku lu ñu ko war a dagg 310 000 ñu dagg la 15 000 francs xaw ma parce que ñoom dañuy def forfait bëri nga wax sax ñoo ñoo amal CNG voilà très bien mooy li ma wax ni moo tax dégg naa keroog benn mbër bu mag wax lu mel noonu parce que law war nañ di aussi bu ñuy wax itam ñuy xool yàlla ci li ñu wax dégg naa benn mbër bu mag mu ni CNG li rek dañ naan la boo bëriwaatee ñu dagg ko ci loolu aussi amul nit ki da ngay wax dëgg même boo contre CNG del wax dëgg loolu amul lu ñu la dagg il faut que amul mbër bu ñuy dagg doo si dara amul lu ñu la dagg di nga am loo dese te mbër boobu dañuy CNG dañ lay dagg te mbër bu mag la nekk kilifa ci làmb kon da ngay wax dëgg loolu baaxul man mën naa nga contre CNG mais del wax dëgg li nekk wax naa nga am say doléance yow li nga jàpp lii la te mbër surtout mbër yu mag yi aussi dañu moomu nit ñi am nañ mbër mag moo xam tey moom lim gàllaajam bu ko dee def day jël responsable lu ko sëriñam wax dina ko def waaye mais nag bu la règlement bi dalee da ngay d'accord li nga wax man mbër mag dama ko naw doo dégg mu kaas mën naa tudd turam ku mel ni Modou Lo dañ ko daan dagg lu bëri mais doo dégg mu kaas parce que li wax na ko muy dégg naa man bu ma sëriñ bi waxee dama ko def waaye sëriñ bi wax la lii règlement bi wax la lii nga yow nga gëm sëriñ bi foofu leen règlement bi aaye yow nga bëgg duñ la dag foo ko teg da nga moom nit ñi amul fenn doo fay ko xaay def loola neex ñun bu doon loolu tey suñ kant yi naka la ñuy def dañuy dem sam ko digg mbedd mi lan moo tax loi moo tax da ngay fay ko million ñu def loolu amul nañu del siwaat xel yi tey ànd ak xel di def dëgg di jaar dëgg di ko wax loolu mooy liy dëgg voilà est-ce que mbër yi ñi leen encadré ñi ngi leen wax dëgg danañ leen ko wax benn ci ñun menacé yi da ngay dégg mbër mu ne ngeen di xamul règlement bi mbër ñoom ñëpp la wax mbër moo ci dem jox ko avance ak kii yam contrat bi danaa la téyel ma contrat bi la lay wax téyel ma la lay wax du ko sax xool xaalis bi lay xool wala mën la waree ma ko wala orange mo ne ma ko du xam lu ca ne amul benn mbër bu ci xamul règlement bi moo wax la ko ñoom amul ku ko ci xamul amu ko ci ku ko ci xamul amul dañoo jëkk jël affaire gàllaaj def ko seen bopp yi ñu si bëri ñoo kenn amul ku ko ci ëmpale ñoom ñëpp ko xam dama invité woon benn mbër mu ndaw Ada Fass waaw mooy waxtaan ak moom mu ne ba ñuy waxtaan ci affaire dagg mbër yeeg yooyu mu ne mu ñu bëri na combat yi mos a bëri mosuñu ko dagg mu ne ko lan moo tax mu ne parce que dama xam règlement dañ ma yar mu ne moo ñum écurie bi mu ne muy Fass Benno dañ ko yar ci règlement heure bi tous li war a tous temps bi nga am pour boo ñëwee temps bi nga am ci géew bi loolu lépp mu koy def su fekkee yow da ngay dégloo ménagé bi man am na ci mbër bu ndaw boo xam ne daaw bëri na booy bi koy defal gaale dama ñëw ni ko temps bi jeex na mu am nu mu tontu ak man mais man dama jël sama responsabilité man sama mbër bu duggee biir gi yow mi koy defal gàllaaj sama responsabilité bi ma jël man du ma la bàyyi parce que ñoom la ko yow contrat dama ko jaar fu bon dama ko sëq génn ko ci biti man bu temps bi jeexee du ma la may jàmm bul sax sonn danaa la topp li ma la toppee mais heure bu temps bi jeexee koo mën a àndal leen génn géew bi bul sax sonn du ma ko may kenn kuy ànd ak mbër parce que foofu man la foofu sama kàddu ma fay dox man fi sama kàddu war a dox la ma fa moom dama koy jël du ma fekk xale bu ndaw nga naan mbër mi jëlal sa temps kenn du ma ko wax benn xale du ma ko wax Père Sawrou est-ce que xam nga dëggu bi nga dëggu nii moo tax yaakaar naa am na yenn est-ce que yow doo déranger ménager yi parce que dëggu bi nga dëgg yi ni ngay waxee nii am na yenn ménager yoo xam ne ñoom seen xaalis dañu soxlawuñu leneen est-ce que dëggu boobu tam am du am non xëy la dëggu ma sax bon xëy la du dëggu sax mais daf di gis nga xale bi ñëw tey jox la boppam ni la dama bëgg nga yor ma jox la dénk la boppam da nga war sonn ci moom ba mu xam ko man amul benn mbër bu may yor te heure bu may wax di ma wax ci rajo wala télé lay wax loolu amul benn mbër bu ndaw boo xam yor nga ma tey ji mën nga ma jéppi amul loolu nag dama koy sant yàlla suñu borom ak xëy la peut-être niñ ma yare la peut-être foofu laa koy sant yàlla suñu borom xëy la niñ ma yare la mais man du ma ànd ak mbër du ma ànd ak yow benn ci du ma la fen yar ak teggin lay ànd ak yow moom laa bëgg nga jox ma ko soo heure ba ma noppee jox yar ak teggin boobu rek demal ma dem ñu seq jàmm ak salaam ndax man itam la kilifa laa waaw combat yi taxaw diggante Tapha Tine Boy Niang Balla Gaye Bombardier Siteu Papa Sow Modou Lo Ama Baldé combat yi noo ko jàngatee waaw muy combat yu neex aussi yu jaadu mooy li may wax rek parce que ñoom dañu toll ci bëri dañu war a bëri mais daf ci am benn combat boo xam ni combat bu diis la ci sama gis-gis muy combat wu Bombardier ak Balla Gaye li tax ma cité ko dafay combat bu diis li mu diis mooy ñoom ñaar ñëpp parce que benn Bombardier dafa ñëw bëre ñàkk roi des arènes bëre na Balla daan ko ñàkkat kenn koo xam tey moo daan mu jox moom muy ménagère am Pape Dia ñu koy jaale aussi parce que mu nekk suma xarit ñu koy jaale aussi mu daan mujj wax ak moom ci biir géew nekkoon ménagère am nekkoon magam nekkoon papam aussi Bombardier di ko wax fenn fu ne muy première sortie am Balla Gaye aussi
jóge ci ki muy dajalaat moom moo ko daanoon Bombardier moo ko daanoon moom itam kenn koo xam moom turandoom la papaam la entraîneur am la moo daan mu jox ak moom daal ko toog ci 16 am moom muy première sorteem xam nga loolu ñu bari duñ bàyyi xel côté boobu muy combat bu diis ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk ku daan mujj wax ak yow ku ne sa première sorte dafa nekk nii nga ñàkk ko muy combat bu diis sax kon yàlla na yàlla defal jàmm mais en tout cas combat yi taxaw yow combat la yoo xam ne neexu la décortiquer. Tapha Tine ak Boy Niang. waaw Tapha Boy Niang combat bu logique la. Tapha tam xëy la. am na tuuti fu yàqoon carrière am moom xam na ko. man wax naa ko muy dégg. am na foo xam ni am na combat yoo xam ne jëloon nañ ko. bon xaw ma lu tax mu jël ko man ba ma ca waree wax naa ak ña ma ca war a waxal. combat yi waru ko woon jël benn. parce que man des fois dama daan dégg ñu bare bi mu jógee calaf bi. nga dégg ñu naan Tapha dafa ne ci tolof ma ne arrêté loolu Tapha néew ci tolof Tapha ñaari victoire la ne. victoire la fa am benn défaite. non moment boobu ñaari victoire Ama Baldé ko fa daan. mais dafa mujj daan Sosok ak Guy gi. mais ñu bari dañ naan Tapha parce que la manière bañ ko daane la woon. te loolu. combat boobu du woon ni du ci sama gis-gis bopp. man su fekkee maa ko yor combat bi du ma dugg ci calaf boobu amu fa sens bu ma fay am. amu fa sens. mooy calaafu TNT bi. calaafu TNT bi. man su ma ko yoroon. du ma fa dugg xalaatuma ko sax. su ma yoroon Ama tam. nañu def laay def dama yaakaar fa dugg fa. effectivement tey moo tax Tapha tey tollu fii mais du ma dem ba toll fi ma toll aussi di arrière de sama bopp mu ko xalaatuma ko. du ko def loolu yàqaloon na ko lu bari ci làmb mais nag mi ngi koy rectifier mais rectification aussi du yomb mais nag na xoolaat fi muy teg tànkam rek c'est l'essentiel loolu waaw kii Papa Sow bi Siteu waaw booba combat bu doy waar la parce que Papa am na expérience su làmb am na bis bu ne ci làmb te it Papa néewul doole combat ak Ama tam bëri na ci certes am ci défaite muy ku ko Ama Baldé war a daan aussi parce que combat boobu tam aussi dafa demoon ba coow li bëri woon ci combat boobu ci ñoom ñaar ñëpp ci ay jafe-jafe yi ci amoon diggante promoteur bi ak nangam xam nga dafa am yoo xam ne déstabiliser mbër baaxul ay coow baaxul ci làmb te làmb jooju dem nañ ba naan dana am doo am préparation bu baax loolu yëpp mën na ci am ñu jóge ca Siteu aussi jóge ci défaite moom itam yéeg ci kaw xëy na mooy Papa Sow tam combat bi nekk premier sotam ak écurie bu bees bi jàmbaar bi suñu académie waaw ñu leen ñaan yàlla suñu borom yàlla yóbbu leen jàmm ak salaam ñu ñaan itam mbas mi rek yàlla jële ko fi ñu demaat ci activités yi daal lañ leen di ñaanal vraiment Ama Baldé Modou Lo combat bi ñu ne mooy combat royal mooy combat du siècle non ñu ko wax quoi dañ ne combat du siècle combat du non du combat du siècle non du combat du siècle seulement ñoom ñaar bokk nañ mbëri ëpp ginnaaw mais du combat du siècle de non loolu du combat du siècle non du combat du siècle waaw non dama bëgg a décortiquer ma ko mën a ma si ak ci lii ak lii laa ko teg Ama Baldé moo doon du combat du siècle c'est que nit ñoo bëgg événement rek te ñu bari dañoo mel comme man yàgguñ ci làmb mais loolu du combat du siècle combat du siècle da nga gëm ni Modou Lo mu mun Ama Baldé non ku ne mën nga daan parce que ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ am nañ mbooloo ku ne mën nga daan mais combat de siècle moom du combat de siècle mais Ama Baldé dafa def loo xam ni parcours boo xam ne yaakaar naa ñu bëri bàyyiwuñ ko xel Ama Baldé dafa gëj a daanu ci guy gi presque maanaam tey ci làmb ji bu ñu xoolee ñi fi ne ñëpp yaakaar naa moom toog na fi presque 8 ans yoo xam ne jëlul def parce que Ama Baldé bu ñu xoolee 2012 ba léegi daanul def na 8 ans yoo xam ne te ay combat jànq la bëre dafi daan ñoo xam ne kenn daanu leen ay combat jànq kon yaakaar naa Modou Lo waru ko mën a bañ Modou Lo tamit est-ce que tamit dafa risque jël Ama Baldé non lamb moom lépp risque la law bu ñu waxatee dëgg lamb lépp risque la gëmal sa bopp rek l'essentiel mooy loolu gëmal sa bopp rek man li Modou Lo def bañu ma ko Ama tam yéeg na ba fekk leen war a bëre ñoom nañ may ñi ci kaw daal ñi ci suuf nañ may xali suuf seen sens ñu yéeg te bàyyi tànn beeg yooyu amul lam sax en tout cas nañu bëre ñoom ñëpp dañu mayante xaalis lamb moom kenn du daan kenn ba yóbbu ko fenn da ngay daan rek boo léegi nga seet wala leneen nga daanu boo léegi nga seet wala leneen ñoom ñaar kenn ku ci ne ñam nga defet ñam nga victoire lamb moom ñett yi rek fi am da ngay daan wala nga match nul la vie continue waaw loolu moom yaakaar naa la tonton Sawrou Fall kontaan ci yow yaakaar naa li ñu war a def mag yow émission xaju si benn émission yaakaar naa war nañ mën a defaat beneen deuxième sortie te yaakaar naa incha allah bu lamb yi tijjee jàmm ak Covid bi waaw balaa may dem Covid bi dafa am benn message bu may lancé wala suñu maire muy Bamba Fall ndax suñu maire la ñu di ko soutenir fu mën a toll ndax jàpp naa ni Bamba Fall muy maire Médina mooy maire Médina du suñu maire ñun nekkoon fu ñu naan entraîné xale it am problème pour ñu entraîné parce que géej gi dafa fees del ñun ñu nekkoon biir école Médine parce que ñu itam ni ñuy liggéeyee wax dëgg yàlla mënuñ xëjuñ ci géej gi ñëw na ci ñun wax dëgg yàlla dox na ci jéego mais na gën a joxaati jéego jàppale ñu ci école ñu entraîné ci école parce que mbëri yaa ngi entraîné ci école yi boo demee ci baal yi mbëri yëpp ngi ci école yi di entraîné ñun ñu ay ñi école yi mun amatuñ fu ñu dem géej gi fii xat na mënuñ fa entraîné kon nañ ci jàppale fu ñu entraîné parce que boo xoolee ñett école ñi ngi woon ci biir école Médina Ndakaar mi ngi woon ci biir écurie Bawol mi ngi woon ci biir ak écurie Ngoundiane
même Cheikh Mbaba fi la newoon après lañ mujj dem géej kon nag ñoo ngi koy lancé kii boobu te ndax bi mu fi amee problème itam ñun defe naa suñu drapeau Ecurie Ndakarou ñoo ko fa jëkk a samp ba waa këram rafetlu ko trop ñoo ngi ko indi ci maire bi ànd xale yëpp ñëw soutenir ko ba yàlla defal ko jàmm kon nag monsieur le maire ñoo ngi lay lancé message boobu xale yi bëgg nañ fuñu entraîné nga taxaw ci nu mu gën a gaawee Covid bee tam ñu ñaan yàlla suñu borom mu jóge fi arène nationale gi yomb naa organisé ñu bàyyi nit ñu liggéey sinon buñ ko deful day dina indi loo xam ne day lamb facteur de développement waaw bu mag a mag a mag bañ di jox micro sama classe gi parce que ñun xamuñu ci lamb lu bëri mais ngeen ni ko jox ñu xam ñu war di wax mais ñu ci bëri ba dañuy def micro kenn rek ñuy wax même pourquoi xale yi mbëri yee tam may ñaan ku ci toogati ci micro ngay rafetal sa toogaay di xam ni ngay waxee di yar say kaddu parce que média dafa doy waar te ñu moytu yenn façon parole yi ci média da ay xale lañu xale du tee nekk est-ce que ay buzz bëgg buzz boobu baaxu ma leen rey parce que léegi ñi présenté émission lamb yi ak ñi présenté yenn émission yi ci site internet yi dañuy bëgg buzz di poser yenn questions yoo xam ne waaw loolu nag baaxul xale bi mën naa ñëw sax toog dugg fenn foo xam ne dafa bëgg a déborder yow muy animé nga xëcc ko recadré ko mais booy léegi même seen toogaay seen façon waxee yëpp dara baaxu ci peut-être nag waaye la éducation ñoo yamut éducation yooyu amul mais ni ngay toogee sax da nga ko war a xool sa waxi nga waxu correct ku ko gis naw la mais bu fekkee da nga nekk kii di def yëf bon loo xam ni parce que da nga war yor di koy sportif du takk ngemb wala sol blouson dem dawi déedéet sportif jikko la mooy tey ji milieu boo dem mën fa nekk ku la mag nga jox ko cër koo gis jox ko cër jox ko respect di booy doxinu correct booy waxinu correct ak nit ñi loolu mooy nit conseil boobu laa leen di joxaat vraiment di la gërëmaat baax a baax di gërëm sa caméraman bi vraiment di la wax woon ko neen kontaan nañ trop ci yow macha allah baax ci dalal bi ñu la dalal tey waaw nii lay demee saa su ne biir lamb ji Dak Médina waaw tey ñu amoon suñu tonton muy Sawrou Fall yaakaar naa waxtaanee nañ ci lamb waxtaanee leneen sax lu dul lamb parce que tamit lamb dafa rëy quoi parce que bu ñu nee lamb rek mooy li ma doon wax naan lamb suñu sport la sport beneen bu ñu jëlee dañ ko jéegaani li laa la doon wax naan damay seeti ñi dàq bëri ci lamb ji ak ñi nga xam ñëpp victoire ci lamb ji après seeti ñi nga xam ne ñoo gën a xam lamb te yaakaar naa sama waxtaan tey tonton Sawrou Fall yaakaar naa kontaan nañ ci te yaakaar naa ni dinañ ko gën a yaatalaat comme li ma wax rek dinaa seetiwaat ñoo xam ne dañoo nekk ci axlu lamb waaw parce que bu ñu nee lamb du mbër kese du promoteur am na ñoo xam ne dañuy ñu ngi dund lamb te nit ñi xamuñu leen te yaakaar naa dinañ dem ci dénk leen suñu micro taataan ci ñoom loo xam ne dina doon ay solution yoo xam ne dina tax lamb ji gën a jóg ba toll yenn comme ay Ligue des champions ay Liga ay championship lépp oui noonu rek lay demee saa su ne fi ni lay demee rek ci biir Dak Médina lamb ji ak Lawder waaw di gërëmaat sama waa ji nga xam tey fa laa jaar muy Omzo borom choc waaw Omzo Sock nekk di 31 angle 22 waaw di gërëmaat sama staff bi bu baax a baax sama gars yi l'infatigable laa leen tuddee muy Aliou Thioune ak Doufal borom ñaari galon yi waaw di gërëm Moussa Ndoye ak Moussa ci Dak Médina di gërëm Bé sama doomu ndey ak Babacar Mbër ak Yaas sama doomu ndey ak Gérard di gërëm tamit sama yaay bu baax a baax di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral cëram waaw bàyyi ko ba ci kanam sama pap fi mu tëdd dem yàlla suuf oyof si kawam di gërëmaat sama jabar bu baax a baax ak samay doom waaw di leen ziar bu baax a baax di ziar sama ci mbokk chrétiens yi di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo liwi muy impoli waaw ñu koy jox nuyoo bi rek waaw at sama waa ji muy Dominique ak jabaram quoi at booy Xaadim 29 waaw Xaadim Tall 29 ñu ngi lay ziar bu baax sama booy jantal booy di gërëm Pa Omar borom Espagne Pa Omar ñu ngi lay ziar bu baax di gërëm waa diaspora bi yëpp waaye di gërëm waa fépp daal en tout cas daal ni lay demee saa su ne sax ci ñu leen jox rendez-vous samedi bii di ñëw à partir de 21h at beneen champion bu mag wala ab keneen koo xam ni non bii di ñëw sax du ma tudd tur bi mais bii di ñëw incha allah ça va se faire merci gars yi abonné leen suñu biir Dak Médina éveillé par l'image waaw Dak Médina éveillé par l'image dama la ngeen abonné suñu biir site bës notification bi na ko taj dem suñu seeti suñu page Facebook ak Instagram